94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp koo xam ne ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal dafa mel ni daal fi mu toll ne àdduna bi dañ ko mise à jour voilà ndax li tax ma wax loolu mooy tey jii boo xoolee fu mel ne États-Unis Amérique mi ngi nattaat boppam bu baax a baax ndax boo xoolee àdduna bi léegi moom dafa sentir ne maanaam dafa mel dafa am ñoo xam ne ni ñu ngi koy diir mbagg voilà li tax mooy lii muy def nii tey jii opération bii muy def nii di génn doomi étranger yi nekk ci am réewam ñi nga xam ne amuñu ay kayit loolu mu ngi ciy natt boppam bu baax a baax a baax xam nga génn na ay doomi Colombie yu baree baree bëri génn na tamit ay doomi mexicain yu baree baree bëri génn na tamit maanaam seen côté yooyu nga xam ne moom parce que foofu la njëkk a dóor moom voilà foofu la njëkk a dóor ñi nga xam ne ñoom la frontière ool ñooñu leen njëkk a génne seen i doomi réew voilà loolu nag je pense que lan la maanaam américains yi ñooy nattaat seen bopp ba xam fan lañ toll ci monde ci monde bi voilà ñi ngi fan lañ toll ci monde bi maanaam xam nga loolu li naan boo demee ba ci yàgg da ngay arrêté nattaat sa bopp voilà parce que am na réew yoo xam ne fi mu toll dañoo dem ba maanaam jàpp nañ ni américains yi rawatuñ leen ci dara léegi nag comme monde bi léegi dafa mel ne dafa mise à jour voilà léegi ñoom dañoo bëgg a dellu si waat nekkaat ci seen biir dëkk defaraat seen biir dëkk parce que boo xoolee lii am ci àdduna bi yëpp loo gis rek américains yi dugal nañ ci seen loxo léegi nag loolu yëpp dafay mel ni dafay gën a wàcc seen puissance dafay mel ne loolu tant que ñu ngi koy def rek am na yeneen réew yoo xam ne ñi ngi seen wet mën nañoo dem ba voilà féete leen kaw fu mel ni Chine yaa ngi gis Chine voilà boo xoolee marché mondial bi booy xool Chine daanaka gagné na ko ndax daanaka bari na ay téléphone mobile yoo xam ne nii Chine waayee ko defar waaw Chine bari na ay téléphones yu bari voilà Chine yaa koy def ndax boo xoolee tey ji lu mel ne iPhone Chine waaye ñoo nekk biir États-Unis Amérique voilà lëkkaloo américains yi di defar iPhone voilà ak yeneen i marque phone yoo xam ne nii voilà mi ngi foofu te loolu yëpp kon tey américains yi pourquoi pas ñoom aywa soxla nañ seen bopp bëgg nañoo xamaat ba xam fan lañ toll ci monde bi wax dëgg yàlla ñu ne aywa kon ñu jéem a xool ba xam nan la ñuy organiser waate pour téyewaat seen réew pour téyewaat seen puissance voilà parce que bu fekkee tamit lu nekk rek ñu bëgg caa laal boo xefee gars yi danañ leen fi bàyyi loolu moo waral coow lii lépp tey jii waaw dañuy nattaat seen bopp rek xoolaat ba xam fuñ tollaat ci àdduna bi voilà parce que américains yi boo xoolee tey gars yaa ngi yooxu voilà boo xoolee nag fi mu toll nii laal na gars yi daa mel ni nag mi ngi ci kanam ba léegi de daa mel ni gars yi bëgg ñoo génn Amérique de xam nga Amérique moom dégg naa moom boo fa duggee day mel da ngaa jóge ci monde bi duggaat ci beneen monde parce que organisation waaye nag wax dëgg yàlla loolu faaw yàlla jàppale leen xam nga 52 pays buñ nangoo benn président ñu am ko sa waay loolu yàlla da ciy jàpp yàlla dafa bëgg booloo yàlla moo bëgg booloo yàlla ci boppam bu ko see ñu booloo daf ciy dugal loxoom ñu gën a am doole moo tax pour ku leen daaneel du yomb parce que xoolal 52 pays bu ñu nangoo benn Afrique ñaata pays la benn nit mënu leen a jiite yow menn réew nga yor rek 18 millions habitants rek bala ngeen leen di jiite di bëgg a dee Amérique nag maanaam 52 pays benn président lañ am ñi si des ñëpp ay gouverneur lañ mais loolu xam nga wax dëgg fa yàlla moo tax yàlla gën leen a may doole parce que yàlla moo bëgg ku booloo voilà yàlla moo bëgg ku booloo maanaam mbooloo moo gis rek bu ñu àndee rek yàlla moo ciy dugal loxo moo tax bu ñuy dem rek du ñu xam li leen yóbbu voilà moo tax Amérique chaque jour saa su nekk voilà man jàpp naa ne sax bu retardé 50 ans du tax gars yi dab ko moom américain yi parce que benn nit maanaam def leen foofu ay njàngat bu baax a baax Afrique yaakaar naa 53 pays la te gis nga ko kenn ku nekk yaa ngi dirige sa réew waaye pour nga dirige sa réew sax ñu booloo sax problème la voilà te Afrique yàlla may na leen lépp voilà moo tax américains yi di nattaat seen bopp moo tax Trump ñëw rek teg alxatire gu métte gars yaa ngay appliqué voilà dama gis ne nag wax dëgg yàlla gars yi moom ay faux kii la ñuy teg nuñ koy waxati sax voilà gars yi ay liste la ñuy joxe yoo xam ne nii lañ cey wax dara amu ci parce que ña fa nekk ñoo ko xam ku ci mel ne Cheikh Anne ku ci mel ne Tunkara ñooñu luñ la ci wax mun du deñ quoi ay ñoom xam nga kona ñooñu buñ la waxee du deñ mais dafa am xam nga yu mel nii bu amee dafay am ñoo xam dañ ci bëgg a booster seen i scène dañ ciy bëgg a booster seen i TikTok ak seen i plateforme voilà di wax loo xam ne di génn ay liste yoo xam ne daanaka la ñuy wax parce que ña nekk ca biir réew ma di dund loolu noonu ñoo ko mën a xam parce que Cheikh Anne la mu wax lu leer naññ la lu nit mën a dégg la voilà
xam nga dafa am ay lim yu ni présenté ci TikTok bi ak ñoo xam ñu ngay wax di tiital nit ñee fa nekk ak yooyu noonu xoolal gis nga képp koo xam da nga am kayit wala nga am foofu résidence wala nga am fa maanaam benn papier yoo xam wane nga yow faaw nga da nga am ay kayit kooku génnal nga dem liggéeyi amoo benn problème tey moytu voilà li ñuy wax nii liggéey boo toog fekkee nag da ngaa nekk foofu noonu Amérique bëgg a déglu sénégalais yi nekk fii ci seen TikTok bi toog ci seen i kër di wax lu leen neex yow man gisuma la mbaaw quoi yow mën ngaa nekk ci biir réew ma ñooñu bëgg ñii nekk fii bëgg laa gën a xam la xew foofu noonu loolu dee leen ko moytu voilà américains yi moom dañoo toll ci raxas ñoom fi mu toll ne leen naan la monde changé fi mu toll dafa mel ne dañoo mise à jour ñoom monde bi dañoo bëgg a indiwaat beneen phénomène bu bees américains yi boo xoolee boo jàngatee ba ci biir da ngay xam ne loolu lañ bëgg ñoom voilà américains yi ci boppam wax dëgg yàlla lii ñu def nii c'est la première fois ñu def ko jékki-jékki rek xëy rek daati indi benn loi boo xam ne voilà bépp étranger bu fa nekk amoo ay kenn ñu rapatrier yóbbu la loolu moom c'est la première fois ñoo def kan loolu booy xool kenn ku ci nekk lii rek war na laa mën a jàngal bu baax a baax nga gën a téyewaat say doomi réew gën a jàppaat say doomi réew gën leen a orienté waat gën leen yu tegaat ci yoon woo xam ne wax dëgg yàlla duñu am benn problème pour en cas ëllëg